ci la ñuy nar a fas yéene soobu tey bi nag moo jëm ci wàllum société bi di loo xam ne yaakaar naa lu nit ñi yàgg a gis la muy dañuy seetlu léeg-léeg nit dinay tawat léeg-léeg mu toog bu guddi mu daal di dem ñu ne dafa dugg ca teen ba wala dafa dem dugg ca géej ga wala dafa def nangam wala nit ñoo xam ne dañ leen di tuddee ñi nga xam ne dañoo wax seen xel yi dañoo wàññeeku ñuy dem di toog ci sën wala lu ni mel wala koo xam ne bu tawatee yàlla dafa xir ci tukki nga xam ne dañuy toog ñu ne dégg nañ ko fii dégg nañ ko fële yooyu la ñu nar a waxtaanee ñu nar a ko waxtaanee ndax loolu tabia la wala dafa nekk loo xam ne tamit feebar moo ci sóob nit ki wala yooyu yëpp danañ ko waxtaanee kon sëñ Babacar tey bu ñuy daal di déglu yooyu li ñu ci mën a baaxee mooy ndax dañuy wax ne loolu tabia doomu aadama bi la wala ndax léeg-léeg dañuy gis nit day tawat mu dem dugg ci géej gi am na ñoo xam ne sax dañ naan sama rab bugul ndox genre yu ni mel loolu tabia doomu aadama la wala dañ ne jinne moom mooy ànd ak doomu aadama gi di koy def loolu wala dañ ne feebar rek mooy wëlbati xelu doomu aadama bi muy jël genre yu ni mel waaw xam nga yooyu ñaare rab mandargay rab la ok mandargay rab la comme tamit am na ñoo xam ne rab bi leen jàpp dafa dëkk ci ndox wala dafa dëkk ci sën ok léegi tey di nga gis koo xam ne maanaam du bëgg a jege nit ñi waaye mën naa dem ba ci sën mu fay tëdd di fa xalangu di fa toog ndax moom day jàpp ne fi ne ni pale la nekk pale bi gën a rafet ndax jinne ya fa nekk jàpp ko ñoom ñoo ko taaral barab ba te ne ni moom yow yaa gis sën gis na moom daa tilim gis na moom daa boobu daa coxaaral dafa manqué waaye moom dafa gis jàpp ne moom ci pale la nekk toog jàpp ne moom fi ne fi mu toog moo gën a luxe ci àdduna bi gis koo xam ne itam day dem njëkk ba si àgg mais dañ koy woo géej mu njëkk ba si àgg daal sóobu ci géej gi bu ko ay nit gisul rek fa lay jaaree ndax boobu moom dafa jàpp ne moom ci géej gi la dëkk ndax rab yi ko jàpp moom ci ndox la nekk ci ndox lañ nekk ok gis koo xam day jëkk si àgg sol ay dàllam ñu koy woo fenn muy dem waaw di dem ci tukki la leen yóbbu voilà nga duñ toog fenn fu ñu wàcc même tey fi ne bëri na ñoo xam ne tey bëri nañ tur yàlla jaxasoo danañ mel noonu maanaam duñ mën toog benn place buñ ñëwoon fii tey daal di jàmm sante toogal déedéet maa ngi ñëw damay dem fii maanaam noonu lañ koy jàpp suba ba ngoon duñ sax tala lekk ndax man gis naa ñoo xam ne tey dañoo laal yenn secret yi nga xamante ne gars yi dañ ci woo jinne pour am ay jinne mu def leen noonu bu ñu demee ba jàpp leen dëgg sax maanaam am na ñoo xam ne commencement bi du leen jàpp mais bu ñu demee ba nga xam ne nii ñoo ngi bëgg a faatu loolu da leen mujj dal mën nañoo tàggu jóge Tamba wàcc Sénégal Dakar ne cëpp ak seeni bagage laata ñuy wàcc seeni bagage jinne ji leen delluwaat leen sa saa si lañuy delluwaat kon loolu daf may day xaw a niroog nawtal te du ko doon moo tax kon nit ñi war nañu def attention kon waaw xam nga nawtal jinne yi sàggarloo nit ñi maanaam yi jàpp nit ki tey ba def loo ko muy kii ndax fi ne kii njabarteem jinne lay utiliser rek ok am na ñoo njabar seen bopp kay def loolu moom mooy def lële tamit mooy def lële ndax tey kii njabarkat bi am na ñoo xam ñoo njabar seen bopp ndax yow fekk aw tur bëgg daraja wala bëgg mbooloo nga jëfandikoo ko waaw nga jëfandikoo ko loolu daal la ci kon yaa njabar mu kooku njabar boppam ok li ko moo ko yóbbee boppam waaw moo ko yóbbee boppam d'accord gis ñoo xam ne tam danañ dem ba seen awra di dellu wala jëkk si ak mais dañ ko faa jële ñu xool gis nax kase fekk ñoom maanaam dañoo tàmm jinne jëleen woo ci duusi ñu masturbé wu ba jinne jooju mu def leen noonu di leen fawee ñuy xool ni jëkk si ak duñu gis awra jëkk si ak awra bi ñëwaat fekk jinne koy def fekk jinne moo koy def bëri na ay daal ay mandarga yu bëri yoo xam ne rab dana ko def nit ok xanaa kon am na benn bu des nga xam ne c'est fréquent en fait des fois dañ koy gis nit day seeseer daw dem dugg ci teen muy comme ça genre yooyu xanaa kon c'est la même chose la ñuy wax que ne jinne ji moo koy woo foofu waaw am na boo xam ne rab moo koy def waaye nit dana tooñ ku mu wut a tooñ wala ñu xabtal ko mu daaw ñëw ba ci teen dugg faatu allahu akbar loolu dégg nga ko maanaam dégg nañ ko déggati ko gis ñoo xam ne jamono yi mbëkk mi amee nit ñi jël gaal yi dem
gis koo xam ne day am ñetti boutique yoo xam ne day dox am comptam xaalis xëy daal dugg ci géej gi ne dem fekk am na rab bu ko woo ci géej gi dafa war a deewee ok waaw ok bu ko defee loolu mënoo ko convaincre ba tax mu toog dem day faw mu dem waaw am na solo xanaa ñooñu kon la ñu woowee nitu ndox wala genre mu ngi noonu mën nañ koo bañ a kiyee noonu mu ngi noonu naan nitu ndox nga xam ne moom si ndox rek lay deewee day soo xam ne tey dana am ay doom yëpp leen di yóbbu maanaam ndox moo leen di yóbbu parce que dafa bëri daal ay affaires yoo xam ne nii lépp mu ne su ko expliquer ndax du xaj sax ci nopp wala am xel di comprendre am na solo bu baax a baax yaakaar naa waxtaan bi am na solo bu baax a baax ci ni nga xam ne moom la ko sëñ Babacar di koy daal di waxtaanee ci ñenn ñi nga xam ne dañuy dem di tawat da leen di dab ñu daal di def loolu est-ce que tey fañ koy jeexalee sëñ Babacar ko mën nañu wax ne est-ce que mën na am ay mandarga parce que sànq yaa ngi wax ne mën na koo bañ a feeñu mais mën na dem ba ci mujjug du dem biñ tawate mu dawat daari koy dugal loolu wala nit ki moom mën na ci am ay mandarga yooyu nga xam ne moom war na moytu ndox wala genre nangam wala ci nit rek la koy xamee. waaw xam nga am na ñoo xam ne seen maam dañ naan wala dañ naan ñun suñu famille dañuy tere ndox dañuy tere géej. am ñoo xam ne sax bu demee ba géej foog ñu sànni xànjar ci géej gi door a dugg. ok. wala suñu waree tukki tey. faw ñu dem ci géej tuur fa soow. am ñoo xam ne ay peru peme lañ dem jox ko géej gi pour bu ñu tukkee. maanaam rab boobu. ndax dañ naan maanaam tànk defoo ko waroo jéggi ndox te xam nga ki tukkee maanaam dëkk mën naa jéggi ndox. bu ko defee noonu la ñuy waajale seen bopp. comme itam ni nga ñëw ci sëriñ. donc damaa bëgg a tukki mu xam ne sarax sàngam ak sàngam boo ko deful. tukki ba boo fa demee itam doo am njariñ wala boo demee di nga dof. mën nga des ci wala boo demee di nga dee ci tukki bi. wala boo demee maanaam tukki boobu da nga fa labee. comprendre nga. bu ko defee nag tey ki yàlla may ci xam-xamu boobu xam-xamu faj ak xam-xamu baatin. xam-xamu jinne moom dana xam ne nangam ak nangam bu ko diw deful tukki bu mu bëgg a def bu ko defee dina am gàllankoor ci tukki ba. ok am na solo bu baax a baax yaakaar naa waxtaan la boo xam ne waxtaan bu am solo la bu ñu sëñ Babacar doon baaxee ci jubluwaay yi nga xam ne xaj na nit ki da koy jublu ci jamono ji nga xam ne tawat na ko muy dem genre ndox wala teen wala nit koo xam ne day tukki rek wala genre yooyu noonu yaakaar naa bu ñuy tënk li ñu sëñ Babacar baaxee carrément que ne léeg-léeg dina ànd ak nit ki mu nekk ci moom léeg-léeg dina nekk loo xam ne nag jinne moo koy def ci moom am na sax fenêtre yu am solo yoo xam ne sëñ Babacar dugg na ci te yaakaar naa ne bu ñu temps bi xojutoon bu baax a baax dinañ ci gën a mën a yaatal mais t'inquiète dinañ ci gën a ñëwaat yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan ñu gën ci mën a yaatalaat beneen yoon ci li nga xamante ni bii moom mooy waxtaan yu mel noonu sëñ Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax beneen nag waxtaan sëñ Babacar xam naa ñu nar ko seq ak yow tamit mu jëm ci wàllum diine tey ñu nar a xam ci xaywaanaat maanaam kii yi nga xam ne njanaaw la wala jur yeeg wala genre yi nga xam ne yonent bi digle ne suñu ko gisee nañu ko rey. Comme jullit bi day dund ak li nga xam ne moom mooy genre rab yeeg rabi àll yi wala yeneen ak yeneen yoo xam ne itam doomu aadama dafay dund ak moom te yonent bi yaakaar naa moom la yàlla yónni woon moo gën a am yërmande ci lenn lu nekk waaye lu mu digle ne rey ko xañ na loraange ya muy def ci société bi moom moo tax kon yow mi ñuy déglu ci waxtaan boobu la ñu fas yéene ñëw ci waxtaan ak njanaaw yi nga xam ne wala rabi àll yi nga xamante ni bi wala yi nga xam ne ñu ngi dund ak ñoom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buñ ko gisee nañ ko rey kon sëñ Babacar tey bu ñu la doon laaj yooyu yàlla lay doon exactement. waaw xam su haywaanaat amara nabi bi xatlihinna juróomu rabu àll yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ne bu ko nit ki gis rek na ko rey bi si jiitu mooy alxayatu mooy jaan xam nga koo xam ne ku mu màtt bëri loraange dafa bëri loraange maanaam bu boosoo nit ki ay bëtam dootul gis su ko màttee mën na faa faatoo nga xam ne loraangeem foo ko takk rek weesu na ko yonent bi bokk na ci yi nga xam ne wax na ne su ko nit ki gisee na ko rey ñaareel bi alxuraabul abqa mooy baaxoñ boo xam ne dënn bi dafa weex
ok baaxoñ bi boo xam ne dënn ba fa weex moom itam fu ko nit ki gisee rek maanaam mbokk yonent bi digale nañ ko rey alfaaratu mooy ginax ok ndax ginax itam fi ne boo demee ci réew tubaab bi heure boo fa gisee yenn incendie yu mag yi rek lu ci ëpp ginax moo koy def ndax da nga gis immeuble yi dana dem lekk ay fil bu ko defee buñ laalante court-circuit am mu daal def benn lakk bu mag lu mën a yàq yóbbu ay bakkan yàq ay bien yàq ay dossier te loolu day bëri lu muy am même Sénégal bi sax dafay am ñeenteel bi kalbul oxóor kalbul oxóor mooy xaj bu raas mooy xaj boo xam ne dafay crise di matte ok day wax xaj bu raas moom itam suñ ko nit ki gisee rek bokk na ci yonent duggee nañ ko rey xam naa Saalum Saalum gën koo xam ci xaj bi say xaj bi say waaw mu ngi noonu waaw ñoom xam naa noonu lañ koy gën a xam waaw comme Saalum Saalum ñu ngi déglu xaj bi say dana tekki loolu tam bu dee Saalum léegi juróomeel bi al xat atu waaw mooy céeli céeli tam ci yonent bi wax ne ku gis na ko rey ci la bokk ba tey am ñu xam ne doole nañ ci riwaaya yi yeneen ñaar wa oxra aydan wala wa axra aydan al axrabu mooy jiit bokk na ci yi nga xam ne foo gis ak rey ko waaw moom it lu mën a lora waaw ndax jiit maanaam ku mu màtt dayo métit bi foo ko takk rek waaw da koy weesu foo ko takk da koy weesu moo tax doo demee ci dëkk yi nga xam ne sax dafa bëri jiit ñaare bu ci naat bi lay ëpp dinañ ci baaxee loolu ñuy wax bakis benn garab la waa par exemple su ko nit ki defee ci ndox ba mu yàbbi mu naan ko ndax jiit bëri na ci côté Fuuta bi ak bëri na ci côté Mauritanie ak côté zone yooyu daal ay Podor dëkk yooyu dafa am dëkk yoo xam dafa bëri jiit ak dëkk yoo xam ne am géej tam te bëreegul ay kër dana bëri jiit ok bu ko defee ak sax barab yi nga xamante ne tam nit ñi dëkk fa bëreeguñ fa waaw yëpp day bëri jiit dañ fay kii waaw bu ko defee nit ki su bëggee mucc ci loraange jiit même sax loraange jaan bu dee jaan moom nit ki bu xoojee fuuf ba mu yàbbi naan ko fexe fa mu dëkk itam mu suy ko fa dana ko sori su ko naanee itam moom fuuf boobu dana waral jaan du ko jege soo gisee sax maanaam day gis mu commencé weñaaru ok bu dee jiit itam ki jël bakis xooj ko ba mu yàbbi mu naan ko moom itam loraange jiit du ko kii fitnaal am na solo ñaar yooyu itam dana ko baaxee am na solo juróom ñaareel bi ci nga xam ne dool nañ ko mooy ñaari unku unku moom dafa mën a rey nit waaw boobu moom ndax bu fekkee aw ñam mu saw ci wala fexe ba jeye ko sax maanaam nit lekk ko rek mën na cee loroo waaw bëri na nit ñoo xam ne lekk gi ñu lekk moo leen yóbbu àllaaxira te unku moo ci saw waaw moo tax yii nii képp koo xam ne gis nga ko fexeel jëflanteeg moom ci ñoonte waxee ndax yàlla mu ëpp ñëpp yërmande ak yonentam te digale nañ ko am na solo waaw am na solo bu baax a baax sëñ Babacar mu doon waxtaan boo xam ne sëñ Babacar da ko defoon ak ñun ci baaxee ñu yi nga xam ni yonent bi digle na ne buñ ko gisee nañ ko daal di faat comme ni mujjee waxam rek ci la ñu koy jeexalee ne moom moo ëpp yërmande foofu ci ñun te yàlla xam ne bu baax a baax li baax ak li bon donc tam moom la yàlla yónni ci ñun bu gisee benn mbir nañu bu ngeen ko gisee na ngeen ko faat yaakaar naa ne loraange gi muy def la moom moo tax mu daal di koy digle te moom moo ñu gën a xam bu baax a baax sëñ Babacar beneen waxtaan ci la ñuy